asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar. waaw tey ma fas yéene indi leen secret boo xamante ne nii si wàllu am-am lay dox ndaxte jamono juñ toll nii am-am soo ko amul lu bari dana la xaw a jafe da nga xaw a wét ndax sa propre famille bi nga xam ne moo nga bokk sax boo amul ñoom ñoo leen njëkk a beddi. société bi doog laa beddi soo amul kenn du la respecté da ngay feebar bëgg a faju doo mën a faju da ngay am soxla bëgg koo faj doo ko mën a faj kon nag comme yàlla moo koy maye ñu ngi ñaan yàlla may ñu ko si anam boo xam ne dana gën te dana lew te barkeel ñu jëriñ si suñu bopp jëriñ si suñu ay mbokk jëriñ si képp koo xam ne tane nañ ko incha allah secret boobu laa ñëw tey pour jëm leen ko faram fàcceel lii nag istixaar la pour ñi nga xam dañuy bëgg a def lu istixaar waaw seen mbiri àddina ndaxte àddina pour nga mën a xam li lay gàllankoor ak li la téye wala nga nekk si liggéey mu xaw a doy waar wala nga nekk si sëy mu xaw a naqadi wala nga nekk si lu mu mënti doon nga gis ne daal ni nga ko bëggee demewul noonu foog ngay istixaar seen mbir di ko seetlu mën a xam exactement la moo fa ne ndaxte jullit ñaari mooy ngàndaayam ñaan ak sarax dégg nga lu ñaan mënta kii itam sarax dana ko mën a fànk kon ngeen góorgóorlu képp ku ko bëgg rek numéro baa ngi noonu bu ñu contacté dina fexe na la ñuy def ba mën see dimbalante ak yéen dégg nga di gën a bàyyiloo xel itam nit ñi si jamono ji ñu toll nii si jaaro yi man invité wu ma kenn pour ma ñëw ma defal ko wax naa leen ne képp ku ko mën a defal boppam na dem defarlu ko xawaatim bi vidéo bi passé joxoon naa leen ko xawaatim yi ñu war a bind war a def si biir dégg nga yëpp ndaxte nit ki bu fekkee ne mënut a takk itam mënta sangu war a mën a takk jaaro boo xam ne doo ko mën a dimbali si mbiri àddinam dégg nga dama wax ne képp ku ko mën itam na ma contacté man naa fexe la tout ba jéem a dimbalante yéen ba ngeen mën koo am incha allahu rabbi waaw waaye ku ko mën na ko defal boppam. kon tey secret bi ma leen di fas yéene séddoo ak yéen tey muy li ngeen gis nii seen écran li Fatiha boo xam ne dañ ko bind 41 fois rablante ko ak alam nasara ak zuina nga ut juróom-ñaari takk timin def si biir ak juróom-ñaari parfum yu bokkul naa ko waxaat mu leer da ngay bind fatihatul kitab alhamdulilahi rabbil alamin ba wala daali amin moom ngeen gis noonu si biir waaye dañ ko rabalante aaya boo jot da nga si def alam nasara ak zuina si aaya boo jot si fatiha nga am 41 fatiha nga jël sa juróom-ñaari takk bëri wen ngel mi timin juróom-ñaari takk ngay jël nga dugal ko si biir gis ne lii nii sama sangat la boo xam ne man maa koy jëfandikoo toujours li may utiliser rek loolu laa leen di jox comme li ma leen di faral di wax toujours li nga xam ne mooy sama cangatu bopp saa bu ma koy defar danaa ko jël wan leen ko li ma ko defaree ak lépp du ma leen si nëbbu dara gis ngeen li ngeen gis nii juróom-ñaari parfum yu bokkul la juróom-ñaari parfum yu bokkul yu amul alcool gis ngeen moom laa jël di ko def si saafara bi mooy fatiha bi may bind ak juróom-ñaaru takk timin def ko si biir ak juróom-ñaari parfum yu amul alcool nga def ko si biir dégg nga soo paree nag après nga di si sangu ba keroog muy jeex saa bu jeexee nga defaraat dégg nga doomu aadama dafa war a fexe yaramam di saf ndaxte nit la yàlla bindee mënoo tee nit ñi wax si yow mënoo tee nit ñi def si yow mënoo tee nit ñi di la bëtu di la lamiñu di def lu ne kon nag yow defal si sa yaram moo gën bul toog naa man nii man naa nangam déedéet defal si sa yaram te li bi leen di jox nii yëpp lu wér la képp ku ko mënta def wala mu jafe la bu ñu déggoo ak yéen man ñu bëri xam neen ma fonctionné wu ma si ay affaire xaalis ak ay nangam ndaxte dama fi joxe ay secret yu bari nit di ko def di si gis résultat di ma woo di ma jox teraanga waaw te loolu moo gën a neex loolu moo gën a ëpp solo kon lépp lu leen fi jox rek jël leen ngeen def ko ku ko mënta def bu ñu jokkoo dinañ fexe na ñuy def ba dimbalante ay yéen sangat yi nga xamante ne nii mën nañ koo def si show bu mag képp ku ko soxla ñu tànqale si butéel jox la nga def ko lu si des na yàlla barkeel ko incha allah yàlla rek mooy barkeel yàlla barkeel lu si des incha allah kon ñu ngi yem fii di leen dox di daje bu suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah